Fils de Balla Lac Rose. Fils de Balla Lac Rose. Lac Rose bi fi mujjee Quench Boy la bëreel mu daan ko. Fils de Balla bi fi mujjee Gora Sock la bëreel am ndam ci kawam. Grand combat de la soirée. di nuyu Kandji production ETDR média ñu ngi koy ziar. arbitre sifflé na. Fils de Balla pied gauche. Lac Rose pied gauche. Ndeysaan ñi ngi leewtoo ñoom ñaar. Lac Rose Fils de Balla. Ndeysaan. Lac Rose face. Fils de Balla école de Lille Balla Gaye. Lac Rose Fils de Balla. Lac Rose Fils de Balla. tey Fils de Balla. bëre naag Boy Seye 2 bëre ak Tapha Leer. bëre naag Général Malika gis nga. Lac Rose xeex bi avantage am la. Ndoy attention Ndoy. combat bi xeex moo arrangé Lac Rose. Fils de Balla jàpp na. Fils de Balla jàpp na bëgg. doole la koy imposé. Fils de Balla jàpp na. Lac Rose combat Fils de Balla songale na ko. Lac Rose bañ na. jàpp bi avantage su Fils de Balla la. xeex bi avantage su Lac Rose la ndeysaan. Lac Rose door na ko ay kuy dal. ndeysaan. combat examen la ci Fils de Balla. Fils de Balla jàpp na de. ñoom ñaar ñi ngi noppalu. Lac Rose débuté na combat bi xeex. est-ce que ardo amu ci yoon wala ok. bëre leen da laa dégg. Lac Rose Gris Bordeaux ko indi. Fils de Balla Balla Gaye moo ko indi. Lac Rose dafa mel ni mi ngi am na blessure bu muy sooxaat wala lan la. damaa gis muy sooxat. Lac Rose Fils de Balla. Lac Rose a ngi xeex ak moom. Lac Rose xeex moo la jik ci combat bi gis nga. jot nañ ko. Fils de Balla jël na coup. Fils de Balla. laa ilaaha illallaah. Fils de Balla tërëf na de. Fils de Balla tërëf na. Lac Rose door na ko ay coup yu dal. waaye jeexalul làmb ji de. Lac Rose xeex bi baax na de. ndeysaan. mais Fils de Balla jàpp bi saa yu jàppee dañ tëj bëre bi. ngeen baal ñu rek ci jeu bi muy def ndax biñ taxawee moo xat. Fils de Balla Fils de Balla Fils de Balla guddi. Fils de Balla Lac Rose. Lac Rose daaraan la def Fils de Balla. Fils de Balla Lac Rose. Fils de Balla Lac Rose. bàyyi leen ñu bëre. Fils de Balla Lac Rose. Fils de Balla Lac Rose. lan moo xew. allahu akbar. arbitre atte na de. mais Lac Rose dafa mel ni commencé naa sonn. Lac Rose songo bi arrangé wu la de. gis nga xeex bi baax na de. Fils de Balla ngi fayu. Lac Rose moo gën a jot ay loxo. Lac Rose moo gën a jot ay loxo.
bu continuer xeex bi bu mën naa feeñ. Lac Rose doxal ci kaw Fils de Balla loolay làmb ji de waaye bis boo xeexee ñaari loxo Fils de Balla bu la jàppee rek dara mën naa feeñ. Lac Rose Fils de Balla bëre nañ xeex nañ mais xeex bi ëppagum bëre bi. laa ilaaha illallaah arbitre bàyyil xale yi bëre. Fils de Balla Lac Rose Fils de Balla jàpp na ko. laa ilaaha illallaah Lac Rose Fils de Balla waa Fass tooguñu taxawuñ waa Guédiawaye tooguñu taxawuñ. Lac Rose Fils de Balla waa loolu la Siteu sama doom ji moo wax loolu ndeysaan mais jàppoo bi arrangé wul Lac Rose ndeysaan songale na ko Lac Rose bañ na de Lac Rose tey dafa décidé Lac Rose champion la de ndeysaan derby Fass Guédiawaye la yàgg na am ci làmb gisoon nañ ci Balla Gaye 2 Gris Bordeaux laa ilaaha illallaah Fils de Balla da koo bëgg a dajale Lac Rose looloo tax mu écarté benn tànk bi ndengeñ ko waaye yaa ngi may Fils de Balla mi ngi gën a jafandu Lac Rose mais Fils de Balla maytul forcer action Lac Rose la mi-temps wala lan la avantage am la arbitre sifflé waat na Lac Rose tey daa décidé tey beneen xar kanam la indi Lac Rose Fils de Balla Lac Rose Fils de Balla Lac Rose taxaw bii baaxul ci yow attaqué xeex mooy sa avantage def déplacement ci boo ko mënee tenir Fils de Balla Fils de Balla tey Lac Rose mbàccum gerte la koy indil derby Fass ak Guédiawaye la ndeysaan dañuy noppalu de ñoom ñaar Lac Rose ngay récupérer Fils de Balla ngay récupérer Lac Rose combat bi bu yàggee mbaa dina baax ci yow Lac Rose tey xeex gis nga ay waay arbitre bi bàyyi leen bëri Fils de Balla Lac Rose Fils de Balla tey Guédiawaye boobu si te jikkoom Cheikh Wade amoo 1 ba 4 marché bees marché sap fiñ miit ndeysaan waa Jiboo ñoo indi tey Fils de Balla Lac Rose Fass Gueule Tapée Colobane ndeysaan Lac Rose xeex bu baax na de Grand Dakar tey ñoo indi Lac Rose Lac Rose Fils de Balla ba dooleel mi-temps ndeysaan ba tey ñaari mbëri Lac Rose Fils de Balla Lac Rose Fils de Balla tey Lac Rose dafa décidé am na lu mu wane tey beneen xar kanam la Lac Rose indi
jël na ay coup moom Fils de Balla mais dékku na ko gis nga attention Lac Rose du la may ngay tibb suuf de ndeysaan mi-temps nañ ñoom ñaar waaye li lan la ni ay Lac Rose a ngi dégager excès de confiance di wane ni tey maa moom làmb ji ndeysaan gaa yi ngi yëngal de waa jëlee Lac Rose yow waa jëlee ma Lac Rose jëlee ma Lac Rose waa jëlal Serigne Ndiaye ñoom Baara Ndiaye waaye li lan la nii jëlal ma waa Fass ndeysaan Serigne Ndiaye a ngi noonu ñoo ngi ci dernière minute yi mujj yi Fils de Balla Lac Rose su ma juumul prolongation lañ nekk li des ci waxtu bi bareetul Balla Gaye wax naak Fils de Balla Serigne Ndiaye wax naak Lac Rose arbitre sifflé waat na Fils de Balla lan jàkkaar lool Lac Rose moo wan ginnaaw ndeysaan Fils de Balla Fils de Balla lan la nar Lac Rose nan la nar géwël rek ngeen di dégg ñuy way reporter yi reportrice yi di wax ndeysaan Fils de Balla dox na ci kaw Fils de Balla pour nga déséquilibrer Lac Rose il faut nga xeex ak moom da koy dóor une deux mu répondre nga doog ko jàpp mais tey ma jàpp la daan la rek day yomb ñaari jàmbaar yaa ngi noonu ndeysaan gàcce ngaalaama ñaari mbëri Lac Rose dafa bëgg a jëlaat place am de waaye lii xeeñ lu mu doon ba du doon machine waaye machine ci làmb la bokk de Fils de Balla Lac Rose attention damante baaraam ci dernier round yi lañ nekk Fils de Balla retiré déplacement Lac Rose daal di mimé taxawaat ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV 100% lamb ngeen fi am seen xarit Ndiaga Star moo nekk ci waxukaay bi abonné leen ndeysaan partagé leen fu waay nekk bu ñuy contacter ci service commercial bi dinañ ñëw jël si la xàmmee wuñ mbër mu mag xàmmee wuñ mbër mu ndaw yéen a tax ñu nekk fi ndeysaan maraataraati praticiens yi tamit fépp fu waay ne dañ leen jësi autorité yi politique kat yi woykat yi sport bi culture bi lépp la ñuy couvrir ndeysaan ñëw leen rek ñu wax na waxtaanee ko Lac Rose Fils de Balla ndeysaan du nuyu waa diaspora bi ndeysaan di nuyu waa banlieue bi waa région yi bàyyi wuñ kenn ndeysaan marsi daal mooy xeeñ buñ nii ne bum la bett yaakaaruma woon lamb ji yegg si fii de mais nag naa la xamal leen de
Fils de Balla Lac Rose. waaw loolu dëgg la. Fils de Balla Lac Rose. waaye lii mbaa duñ machine yi ñoom ñaar. waa temps bi kon temps bi jeex na. temps bi. mbaa. match nii nañ ñoom ñaar. match nii Fils de Balla. match nii. ñoom match nii ñoom ñaar. xaaruñu woon lii ci combat bi. Fils de Balla Lac Rose. oh amateur yi am nañ surprise. Fils de Balla Lac Rose match nii.